bismillahi irrahmani irrahim yasin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي مغمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فهم لا يبصرون ماشي بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله àdduna asalaamaaleykum wa rahmatullah département Kër Massar asalaamaaleykum wa rahmatullah Yeumbeul Sud maa ngi wax ci turu Seynabou Ndiaye la grande dame Seynabou Ndiaye borom nattu àjjanay Firdawsi bi waa Yeumbeul Seynabou Ndiaye borom nattu àjjanal Firdaws ak waa groupement wam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen yéeguwaay di leen wax bis bu màgg bi nga xamante ne nag suñu grande dame Seynabou Ndiaye mu ngi koy yëkkati jëmale ko fii ci biir Yeumbeul Sud bis bi nag ñu ngi ciy nuyu Yeumbeul Sud yépp di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine sëñ Muntaxa al Muntaxa Bachir ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke balaay sax Seynabou Ndiaye di jiital ci nuyoo bi borom këram Ibrahima Mangane ñu ngi ciy jiital suñu mag Ndeye Mariam Ndiaye département Kër Massar di ci nuyu suñu yaay Fat Diop Bolle di nuyu Bolle Mbay di nuyu Waali Fay di nuyu quartier bi ñëpp ku lim da ngay juum Seynabou Ndiaye nee na mu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di woote bisam bii incha allah muy 2e édition salaatul tasbiya bi njëkkoon na koo def fii ci école Bara Gaye Seynabou Ndiaye nee na mu ngi ciy woowaat Yeumbeul Sud yëpp groupement wam bi mu ngi leen ci woo ñoo ko jiite ñoo def lépp ñoo ko dooleel mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla Seynabou Ndiaye nee na dimanche bii ñu jëm le 25 incha allahu rabbi buñ ci yàlla yóbboo mi ngi fës yéene ci bis boobu wàcceel kaamil suñu way dawlu yii fi jóge yépp di jiital ci kaamil bi suñu papa imam Guèye imam Modou Guèye di ci teg suñu papa imam Cheikh Tidiane Diop di ci teg suñu honorable suñu chef de quartier suñu papa yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk Baye Bolle Mbay ku lim da ngay juum képp ku bàyyeekoo ci koñ bii di suñu koñ di Yeumbeul Sud yàlla yóbbu la Seynabou Ndiaye nee na dimanche incha allahu rabbi moom ak waa groupement wam dinañ wàcceel waa kaamil waa koñ bi yépp ci way dawlu yi fi jóge yépp ak jullitu yàlla yépp dinañ leen wàcceel kaamil fii ci angle bi bu ñu wàccee kaamil defal leen ay sarax ba pare Seynabou Ndiaye nee na bu 2 heures bu ñu jullee tisbaar ba pare mu ngi ciy woote julli salaatul tasbiya ga nga xam ne wër na àddina tukkal na àddina muy faxas say bàkkaar Seynabou Ndiaye nee na mu ngi ciy woo àddina bi yépp plus particulièrement Yeumbeul di ci woo jigéenu Yeumbeul góoru Yeumbeul doomu Yeumbeul yépp ak département Kër Massar bi bàyyiwuñu benn jullit ñu ngi lay woo ci salaatul tasbiya boobu Seynabou Ndiaye nee na bu ñu jullee salaatul tasbiya bi ba pare incha allahu rabbi dina fi tuubal benn doomu catholique bu fas yéenee ñëw dugg ci suñu diine incha allahu rabbi ñuy ñaan yàlla ci màggaayam ak mbaaxam yal na yàlla dooleel Seynabou Ndiaye ba bisam bii mu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di leen woo ci bis bi nga xam ne moom la ñuy dëlmal muy bis le 25 bi ñu ngi ñaanal waaye dawlo yi di ci julli salaat tasbiya bi di ci jiital ci julli gi nag julli salaat tasbiya gi dañ koo boole ak wàccee kaamil di ko wàcceel sunu waaye dawlo yi nga xamante ni ñoo jiitu fii ci koñ bi muy sunu ay kilifa ñu ci jiital sunu papa imam Guèye gën koo xam ci turu Modou Guèye di ci jiital sunu baay Cheikh Tidiane Diop di ci jiital sunu baay Bolle Mbay mi nga xam ne moo nekkoon chef de quartier di sunu xarit di sunu papa di ci boole julliti yàlla yëpp di ci boole Mariama Sadj Emilitine ak Maram Guèye di ci woo tamit Aïda Guèye ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay waay dawlu na ak sama rakk jooju Mbay Njaay ñoom ñëpp ñu bokk paamu taar si
ñoom ñëpp ñu bokk ak Pape Beydi Diagne ñoom ñëpp ñaan gi ñoom ñoo ko moom journée boobu ñoom lañ ko jagleel ndax salaat tasbiya dañ koy def ginnaaw tisbaar te bala ñu koy def bu ñu jullee tisbaar ba pare rek dinañ leen wàcceel ay kaamil defal leen ay sarax lépp luñ ci mën ngir waay dawlo yi. salaat tasbiya bi nag dinañ ko commencé dina am dimanche le 25 lañ koy def fii ci terrain Natangué ci commencé ci cantine Fatim Fall jëm ci biir terrain Natangué foofu lañ koy defee ñu ngi koy commencé tamit bu tisbaar passé lañuy commencé wàccee kaamil bi diggante tisbaar ak takkusaan bala moo jot dinañ ci julli salaatul tasbiya bi dinañ ci am koo xamante ni tamit chrétien la woon ñu koy dugal ci diine l'islam te bu boobaa tamit loolu bu ñu ko defee ba pare moom tamit dinañ ko fi may borom kër loolu lépp mu ngi xew ci bis bi waaw te ci tamit ci la ñuy ñaanal tamit waaye dawlo yi loolu lépp nag mu ngi xewee fii ci Yeumbeul Afia terrain Natangué fi jàkkaarloog kantinu Fatim Fall jërëjëf wasalaam. woote bi nag woote jullit la woote lislaam la ndax kaa ñu julli salaatu tasbiya ku la ci woo rek woo na la ci yàlla ak yonent bi may woo nag sama mbootaay ci koñ bi maa ngi woo mbootaay Kine Ndour yéen ñëpp na ngeen ñëw ci julli gi di woo mbootaay Ndey Daba Fay maa ngi leen di woo waa daayira Tuut Tànk sëñ Baylaat Fay gi maa ngi leen di woo xale yëpp nañ ñëw ci julli gi di woo sama koñ bi yëpp sama waa koñ yëpp maa ngi leen di woo mbootaayu Seyna bu Njaay bu samedi bi maa ngi leen di woo tudxun saana ilaahi bil munaajiyaati wa abadan naxnaa yadiyannaati dalaxa layul xulama wal awliya man laa yazaalu quwati wa xawliya qasidati faaxat qasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram hadiyati muxsilatun kula malik kaana munaziyan waxzaamul malik ma tawasho nasarallahu liya bi la ilaha illallah barke borom Touba barke Cheikh Modou Fadal Mbakke docteur mi yaa fadilan fadalawul xalaaqu yaamat bi faraqani imlaaqu jërë ngeen jëf